bu leen fàtte ngeen abonné seen chaîne YouTube Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gis. kii moom mbokk muy laaj la ne nee na dafa julli takkusaan ba noppi di jàng alquran ba agsi ci barab bu ñu digle ñu sujjóot muy laaj ba xam ndax su boobaa dina dagan mu sujjóot ginnaaw waxtu wu ñu teree ko ci naafile la. jërëjëf sëriñ Cheikh, li boroom xam-xam yi wax ci sujjóotub alquran mooy naafile la, atteb jullig naafile la. béréb yi ñu bëgg ñu naafile fa béréb yooyu la ñuy santaane ñu fay sujjóotub alquran. waaye maye nañ nag ginnaaw jullig tàkkusaan ba jant bi lang, jant bi gel, maye nañ ku fa jàng alquran nga sujjóot ni ki ñu mayee ku fa jullee ab néew. bu ñett bi xasee lang nag ñu sib ko ba mu tàmbalee so mu araam ba muy soba noppi. naka noonu ginnaaw jullit suba ba muy leer maye nañ sujjóotub alxuraan ku jàng foofu alxuraan boo xasee leer ñu sib ko ba jant bi tàmbulee fenk. su tàmbulee fenk ba muy mat ñu sib ko mu araam. bu fenkee ba noppi ba naafilay dagan mu doon lu ñu sib. am na ci diggante yoo xam dañ ko sib, am ci diggante yu xaraam. waaye bu dee ginnaaw takkusaan te jant bi àggagul ci gel ba nga xam ne boo xoolee naaj bi day mel ne weexatul, nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yem, fii ak àggagoo foofa maye nañ boo jàngee alxuraan ba agsi ci bérébu sujjóot nga sujjóot. jërëjëf sëriñ bi, kii moom day laaj ne ndax alal ji nga xam ne dama ko amee ci yalwaan, dama yalwaan di ko dajale ba mat nisaab, ne damay laaj ba xam ndax alal jooji asaka war na ci wala déet. waaw, xam nga asaka moom ci alal saa yu matee sart yi bu dajee rek asaka war ci. sart yi mooy bokk na ca nga moom ko mu mat nisaab, am ci sa loxo at te yorewoo bor yoo xam ne boo ko ci fayee li ci des du mat nisaab. kon moo xam da koo liggéey ba am ko, moo xam da koo yalwaan ba am ko, waaye su xasee mat nisaab rek ñu denc ko at asaka da ciy war. li ma jàpp nag mooy xëy na yalwaankat moom bu fekkee ne ku yayoo yalwaan la wóorute mën a dajale nisaab di ko denc at, kooku moom jàpp naa ne leneen moo war a doon liggéeyam lu dul yalwaan. bu mënee am nisaab mën koo denc at, kooku war naa mën a am meneen métier mu dul yalwaan. waaye lu mën a xew bu amoon it alal ji asaka da cay war, ndax mat na nisaab te ab jullite ko moom moomeel gu mat sëkk te denc na ko at. kon ginnaaw sart yi daje na ci asaka dina ci war. kii moom day laaj ne sëlmal nan lañ koy defee ci ak julli, ndax li ñu santaane mooy kii julli yëkkati ñaari loxoom buy sëlmal comme ni ko ñaan di buy sëlmal ñu def ni seen loxo, wala buy sëlmal day sëgg rek nday jooru ci wetu ci côté ndijooram. waaw, sëlmal de liñ ci santaane te téere yi jàngale ko, ki koy def bu jàngee taaye def salaatu ala nabi ñaan day tàmbuli assalaamu aleykum, nga xam ne bu koy jeexal ab lexam ñi ci ginnaawam dañ koy gis, waaye nag amul wëlbati loxo, amul yëngal bopp. am ñu wax day junj seen bopp joxoñ, loolu dañuy xaw a sëggaale, wala ñu yëkkati seen loxo nan ko waxee. loolu lépp jànguñ moom ci téere yi ne kuy sëlmal war na ko def. waaye loxo yi mu doon taayee daal da koy teg ci bëtiwoom yi mu tegoo ci lay des, mu tàmbali assalaamu aleykum. bu koy tàmbali ci xibla la kanamam di jublu, di ko geesuwaale, nga xam ne bu àgg ci kum jër te santeeg ab lexam ñi ci ginnaaw man ko gis. loolu daal mooy li ñu jàng ne noonu la ñu war a sëlmale. yëngali loxo bokku ci, dag-dagal bopp bokku ci, junj ci sa bopp bokku ci, geesu moo ci bokk. jazakumullahu xayran. kii day laaj ne ban lim mooy lim bi gën a gàtt bi nga xam ne saa bu ñuy takk ab sëy lum gàtt-gàtt woon nañ koo yëgal, ak ndax bu fekkee am na lim boobu bu ñu takkee ab sëy te lim ba matut ndax dañ koy jàppe takkub suuf wala déet.
waaw xam nga seere moom ci lislaam dañuy wax ne ñaari nit ñaari way maandu mooy aqallu shay. su ñaari way maandu yombut nga fexe ba mbooloo mu bari, ñaar yooyu moom la ñuy santaane ci seere yépp, lépp loo xam ne dañ caa santaane seere te sëyit da caa bokk. kon boo amee ñaar ñu maandu rek ñu nekk seere ya boobu sëy baax na bu yeneen sart yeneen arkaani ñëwee. xanaa nag li ñuy tere kay mën naa ñaari way maandu mën nañ koo seere ba noppi nag mu nekk sëyub secret, mooy ñu dénkaane ne maanaam borom kër bi wax ak seere yi ne ko bu ko wax diw. foofu moom dañoo wax ne doonte kenn nit nga ko nëbbu ne ko sama soxna bu mu ko yëg wala waa kër diw bu ñu ko yëg, nikaaxu sër la. saa bu ñu ko nëbbee kenn ci ñi ko war a xam wala ñenn sëy nikaaxu sër la. nikaaxu sër nag li àttee mooy dañuy wax ne dañ ko war a firi, dañ ko war a tas ndax sëy bu baaxut la, lu dul ne du xul daa am ba noppi mu yàgg. bu du xul amee ñu jaxasoo ba noppi yàgg na ba lañ doon ragal muy bañ mu siiw léegi siiw na, su boobaa nag kenn du ko dindi. waaye nag saa bu amee war nañoo yar ña ko seqoon ñëpp, ñu seqoon kompaloo nëbbu ga ñëpp nañ leen yar ba bu ëllëgee buñ ko defati. loolu la boroom xam-xam wax ci yooyu. waaye lim bi moom ñaari nit doy nañ ci, waaye ñaari ñu nag buñ leen wax ne nëbbu leen ko kenn. jazakumullahu xayran. kii moom day laaj ne dafa jàng ci alquran sunu borom wax ni wali taalamu adada sinina wal xisaab, nee na mu bëgg a xam baatu ba alxisaab lan lay tekki. dañuy wax ne xisaab jooju masdarum xasaba ji firi wàññi na la bokk. huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. yàlla nee na moo def weer yi manzila bu mu nekk am nu muy toll. xikma boobu nee na ngir ngeen xam limub at yi wal xisaaba ak wàññi bis yi ak weer yi. almaa tafsir yi lañ ko firee ne wàññi bis yi ak weer yi, ndax ci weer la ñuy sukkandiku xam weer ak ay bis. dañuy wax ne ci weer la ñuy sukkandiku. bu dee li ñuy tudd ay fusul moom ci doxu jant bi lañ koy sukkandiku, te wa qaddarahu ji dañuy wax ne damir jooju ci weer wi la dellu. kon weer wi la bind noo xam ne ci ngeen di xamee bis, di ci xamee it weer yi kañ lay jeex. kon dafa mel ne bokk na ci xikam yi daal la bëgg wax ne nii jant bi doxee weer wi yàlla ko jublu ngir nit ñi di ci xam fu jamono toll, di xam diw am na nangami at, nangami bis, nangami waxtu. loolu la ulama tafsir wax ne moom la ñuy firee baatub xisaab foofu. kon masdarum xasaba ji firi wàññi na la. kii day laaj ba tey ne ab néew dañuy taamu ñu di ko sànge lu weex, mu ne ndax foofu li ñu taamu mooy yére perkaal bii ñu koy sànge, wala ba bu ñu amoon beneen yére bu dul perkaal lu mel ne que mbase bu weex mënees na ko sànge. waaw daa bëgg laaj daal ba xam ndax liñ ci taamu rek mooy weex gi képp, wala faaw day weex nekk perkaal, wala bu nekkul perkaal tamit dina baax donte weex na. li ñu taamu ci càngaayul néew boo xam ne ab julit la mooy lu weex. yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne na ngeen sol yére yu weex, na ngeen ko fonk te sànge ko seeni néew, te sànge ko seeni néew. ilbisu min siyaabikumul biid wa kaffinu fiha mawtaakum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi alayhi salaam moo taamu ab julit bëgg muy sol lu weex, waaye bu faatoo it ñu sànge ko lu weex. xëy na nag perkaal ji ginnaaw ab néew moom ci xaalatu tawaadu ak woyeflu ak toroxlu ci leen toll, seet li gën a yomb ñu taamu ko moom lañ ci gën, ndax dañuy tere sax sànge ko ak teengalante ci ay càngaay dañ koy tere, ndax xeeti pukkariwu la ci foo xam ne ay ndamu ak tiituru jëmu fa muy àllaxira. xëy na moo tax mu mel ne yu weex yi ci gën a yomb yaakaar naa perkaal yi ci gën a yomb bëriwul,
waaye tekkiwul ne jëmmi perkal kese kese la waaye na doon lu weex la it lu doon lu yomb bañ a doon loo xam ne dañ cee jaay maanaa loolu la ñuy tere ndax ay suwaa yu demee noonu dañuy tere ku sàngem néew kon jamono duñ toll xeeti tiise yi nga xam daa weex waaye dafa cher ba nga xam ne alal ju bari laaj loolu taamuwuñ ñu di ko sàngem néew xëy na loolu tax ñu bëgg lu mel ne perkal wala lu ko ndóol nga xam ne njëg ji seerewut noonu li muy wane rek mooy xaalab jaam bi fi mu toll mooy kuy toroxlu di wàcce boppam ngir di yaakaar yërmande yàlla loolu lañ ci jubluwaay doonut ne faaw daa war a doon perkal kon melo wi lañ soxla melo wi muy weex. jërëjëf Serigne Mbacké kii moom de laaj ne man mbokkum taalu bi laa damay laaj ba xam sama sëriñ bi ma jaayanteel ak sama wayjur wu ma jur kan moo ci gën a yey ci may def ci moom lu baax ak di ko defal samay teraanga. ñépp ko yaayoo ñépp ko yaayoo am na ñuy wax loo xam sax léeg-léeg ñu koy jàppe xadis donte yaakaaruma moom la ne bàyyi ñett la abuka alladi waladak walladi zawajak walladi allamaka wa huwa afdaluhum am na wax ji wax ne bàyyi ñett la bàyyi bi la jur ak bi la may soxna ak bi la jàngal nee na nag bi la jàngal moo ci gën ci yow ca dëgg-dëgg bu ñuy xool ab sëriñ jeexitam ci nit mu ëpp solo ci jeexiti way jur mooy li beneen xakim waxoon ne uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi albirru wal lutaf wala wal lutf fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa hada murabbi aljismi wa huwa lahu sad loo ko ma qaal nga xam ne daa wax ne man sama sëriñ ak xam laay jiital ci aqi sama way jur ndax way jur yaram wi lay yittewoo naa lekk naan naa wér sëriñ bi nag roogi lay taxaw te roogi daa mel ne yaram wi ndabul roo rek la li am solo du ndabal li waaye roogi am solo waaye li ma bëgg a wax dëgg-dëgg mooy kenn ku ne ak xam kenn waru ca fell dara ab sëriñ dañ koy topp way jur dañ koy baaxee am ci moom yërmaane ak cofeel ak di ko dimbale sëriñ nag ndigal ngay day topp ay ndigalam moo leen boole bu digalee nga def bu teree nga bàyyi way jur nag dangaa séq ak moom cofeel ak war koo taxaw war a baax jëme ci moom am ci moom yërmaane ak cofeel ak yooyu nag safaanoo wuñ bañ naan bee gën a yey bu ci nekk rek ci fa mu toll moo fa war a jiitu. ahsanallahu ilaykum kii day laaj ne moom ab commerçant la dafa jënd benn marchandise boo xam ne ba mu koy jënd téeméer la doon jar nee na ginnaaw bi nag njëg yëkkatiku ba léegi mi ngi jar téeméer ak juróom fukk muy laaj ba xam ndax léegi sañ na koo jaayee téeméer ak juróom fukk ginnaaw téeméer la ko jëndi woon. waaw xam nga bu dee jaayum waxaale ba juboo foofa kenn du fa yemale bénéfice li ñuy wax tonawu kenn du ko yemale ci njaay moom sawa waxaale ba juboo la rek soxlawul nga naa ko nangam laa ko jënde yow daal wan ko bagage bi ngeen wax ba juboo téeméer juróom fukk yooyu wala ñaar téeméer lu ngeen juboo rek te fekk moom mu xam ko dagan li ñuy tere kay mooy nax nit fekk nit ak ñàkk xamam luy jar téeméer xamu ci dara nga nax ko jaayee ko ñaar téeméer te leer na la ne bu ko xamoon du ko jënde lu mel noonu dañ koy tere waaye léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day xam ne lii kat li jaaduwu ci mën la waaye man nag lii laa ko jaayee maa moom sama yëf bu fekkee da nga ko bëgg a jënd lii laa ko jaayee mu xam ko ba noppi jaral ko su booba dagan dañuy wax ne prix kenn du ko fixé am na jamono saxaaba yi ñenn ci ñoom ñëw ci yoon salaam di bëgg mu fixé leen prix ndax nee na commerçant yi dañuy noggatu nit ñi alayhi salaam ne leen yàlla mooy fixé prix yàlla mi yaatal yëf yi ba yëpp yomb léeg-léeg mu xatal ko ba lépp jafe kon kii teg prix dëgg-dëgg suñu boroma kon dañ ci dégg ne prix de su ko fixé fii ak noggatu amu ci looloo maye su mbay mi ñoroon tey nga sañ a jënd gerte gu bari mbaa dugub ju bari stocké ko fenn denc ñaar ñetti at ngir bëgg mu seer nga jaay ko foofu la ñuy tere rek mooy nit ñi soxla ko ba noppi nga lànk bañ koo génne waaye fii ak mi ngi am ci jabi bu la neexee denc sa yëf ngir bëgg prix bi gën a yëg ci jaay bu mel noonu kon terewuñ loolu kon nit ki bu baax a baax mën naa jënde dara ba mu koy jënd yomb lool te it loolu sax mooy xekk ma ci commerce da ngay jënd lu yomb teg ca dara am ci bénéfice
say coono mën a génn. waaye bu fekkoon loolu du ci am day mel ne kenn du ci dugg waaye liñ ci bañ rek mooy nit ñi aajowoo nga bañ koo génne benn wala jariñoo exploité ñàkk xamu nit ki ba jaay ko loo xam ne xam nga ne bu ko xamoon du ko jënd lii bu ci loolu amul rek prix bi lu ngeen jubóo ak moom rek dagan na insha allahu taala. kii moom dane moom dafa tawat maanaam day def bu demee ci wanag wa daal ba tuur ndox mi day du dañ di génn fu mu toll di yëg ni tubéy ji mi ngi tooy muy laaj ba xam ndax kooku day war ci moom balaa muy jàpp mu raxas awraam donte ndox maa ngi génn wala déet. loolu la ñuy tudde salas ku taqoo ak sobe nga xam ne ngànt la boroom xam-xam yi fuqaha dañuy wax ne sobe lépp lu ci jafe moytu jéggale nañ ko mi ngi mel ne nit ku yor ay góom dëtt di ci génn mbaa deret waxtu ne taqali yéram taqal yaramam julli jot mu di ko raxas waru naka noonu kii nga xam dafa yore salasit dañ koy wax rek saa bu julli jotee na jàpp waaye raxas sobe sa bu ko bëggee dëkk ndax saa bu raxasee ba noppi rek saa su dara génnaat loolu mooy loo xam ne moytu ko jafe na la te diine nag lépp lu ci jafe dañ ko yombal kon kooku di raxas awraam waxtu wu ne waru ko waaye jàpp a koy war saa bu julli jotee bu jàppee ba noppi nag sobe génn it na dem julli xëy na dem faju ji moom bu fekkee luñ mën a faj la loolu moom dañ koy sàkku ci moom baax a baax amaa nag waxtu wu ne muy dem di raxas sobe si taq te muy lor joo xam ne coono bu metti la loolu teggil nañ ko naka noonu yëpp yi mel noonu nga xam ne waxtu wu ne mi ngi taq ci yow nga bëgg di ko dindi saa su ne day jafe ci dañ ba bokk ci yi ñuy jéggale dañuy wax ne lépp loo xam ne moytu ko jafe na ci sobe yi dañ koy jéggale kon loolu ci la bokk. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ne man dama fekk tabaski moo xam ne benn waaye ko jënd ma dem rendil ko ci bisu tabaski bi waaye nag laajuma ko ci ndigal nee na may laaj ba xam ndax borom tabaski mi ko jëndoon dana ci am tuyaaba wala déet. ki ko rendi amu ci tiyaaba boroom xar ma ko jëndoon amu ci tiyaaba ki ko rendi daa rendi alal jàmbur kay it yéene amu ca te tabaski jaamu yàlla la ngir mu wér da nga koy yéene ba nga koy rendi bu fekkoon nag day wakiilam nga xam ne ndawama loo xam ne moo ne ci këram baaxoo koo defal yu mel noonu nga xam ne baaxoo daal at mu jot ay lijjanti këram yépp moo ko yor bu jëndee tabaski indi ko mu rendil ko loolu taxaw na taxawaayu yéene waaye bu ci loolu amul nag nga xam ne moom da koo siif wala da koo jël ci doole jékki-jékki rendi ko moo xam da koo jublu rendil waaja wala da koo jublu rendil boppam ñoom ñaar kenn amu ci tabaski bu ko defee nag moom mi rendi xarum jàmbur léegi fay da koy war kon daa jëlee fi jàmbur rey bu fekkee boppam la ko reyal day fay ndax moo tooñ waaye nag kenn ci ñoom ñu amul tabaski ndax ki ko moom waroon naa yéene te yéene wut kii rendi it lu moom la waroon rendi te lim rendi moomu. jërëjëf sëriñ bi kii tamit day laaj ne benn waaye ngi nii boo xam ne baayam dafa jekki-jekki rek tongu ko bàyyi ko du wax ak moom du jëflante ak moom ci dara te nee na moom xamul lu tax baayam def ko noonu wala sax mën na am mu xam ko muy laaj ba xam su boobaa moom lan ngay laabiire moom waa ji ginnaaw bu baayam sëqi moom lii. moom day na xool rek li ko war sëriñ bi jàngale woon ci Nahju Qadaa'il Haaj wax ne àq yi la war bul xool li war nit ñi waaye yow xoolal li nga ameel nit ñi ci ay xaq nga fexe ba joxe ko wala tutaaliban bihi al-ashaaba bal i'tabir min nafsika al-aadaaba wala tutaaliban bihi al-ashaaba moom daal li ko war ci way juróom na fexe ba di ko taxaw ndax nag way juróom ma ngay def àqam ci àqi doom wala defu ko bu fekkee ne xam leer na ko ne bàyyi ko wut ci moom li mu def noonu tongu gi moom du sabab si bu fekkee mooy sabab sa na ko tuub bàyyi ko bu leeree nag ne xëy na naqari dara way jur wala yeneen i itibaaraat yoo xam ne xamu ko la moom na fexe ba àq yi ko war bu fekkee moo ko war a dundal na ko joxub dundam di ko seeti di ko nuyu yu mel noonu yépp la ko ci war na koy def la ci des nag moom nekkut ci loxoom kon def na la ko war baayam xëy na moo defut la ko war nit nag saa yu defee la ko war wàcc na waaye bu mu wax ne sama baay nii la mel kon may itam damay téye sama bopp
li ma ko waroon jox du ma ko jox déedéet naqar da toog bàyyam wan ko ginnaaw du tee xaq ji ko waroon ci moom des kon faw dana sóor loolu. kii dani moom benn waaye ngi nii boo xam ne dafa woor daldi ne tey jiite su ma àggee ci kër gi dinaa dog yéeni jooju la am nee na mu àgg ci kër gi nag bañ a dog continuer ak kooram mooy laaj ba xam ndax koor googu dina wér wala déet ginnaaw amu na yéene dog ba àggee ci kër gi te defu ko. ci wax ji moom daa digge dog dinaa ko def nag ba nag bañ ko def dana di am waaye bu fekkoon tane man wóor dane dog na mabbu na yéene jim tabaxoon boobaa bu lekkee ak bu lekkul koor ga yàqu mabbu yéene bokkut ak nag diggee ne su ma demee kër ga bu ma gisee ndox dinaa dog kooku daa digge loolu waaye jàppul ne fi mu ne ni dog na kon ba tey mi ngi jàpp ne ku woor la léegi nag mën naa dem ba àgg ci kër ga lam diggee woon mu soppi ko ca loolu nag bokkut ak mu ne woon moom daal koor gi daa metti man daal li ma jàppoon génn naa ci loolu moom su ko waxoon dem wër ndox gisu ko mu wër lu mu lekk gisu ko mu toog na ci yàlla it wóorutul ndax koor ci mazhab bi day yàqu ci lekk ak naan waaye day yàqu it ci yéene dañuy wax ne boo wooroon ba ngoon ba dog jot nga ne li ma wooroon tey lépp nag moom yéenatuma ci woor moom mënatoo ko yàq waaye fii ak bis bi jant bi soowagut saa boo mabbee yéene ji koor gi yàqu na kon moom ñaar yooyu la war a xool ndax daa wax ne dog naa maa ngi su ma demee kër ga lekk wala su ma demee kër ga dinaa nag lu mu digge la mën naa wax dëgg mën naa bañ a wax dëgg. kii day laaj ne alal ji ñuy jaalee kan moo koy moom maanaam am njaal alal ji ñu cee dajale. ñi faatule ñu jaal leen ñoom moom alal jooju xëy na foofu li ma tax xam mooy alal jooju nag du alal ju ñuy miraas wala boog dee su ko séddalee ni ñuy séddalee ndono ndax li ñuy miraas mooy ki faatu lim fi bàyyi bi muy faatu waaye am njaal wala jaxal ni ko ñenn ñi tudde aji faatu ji moomu ko fekku ko fi ci ak faatoom la sababoo waaye nag daa faatu ba noppi alal jooju dafa nekk te ñaare nit dana faatu benn waaye ñëw jaale si joxe fi xaalis te xamutoon sax ci faatu kon du aji faatu joo ko moom waaye ñi faatule ñooy séq ak nit ñi lu tax ñu ñëw di leen joxi ay ndimbal kon ñoom ñoo ko moom suñ ko moomee nag benn ñu juboo ci ku ne lañ la jaalee nga jël wala ñu juboo ci nañ ko bokk su noppee séddoo boobaa nag amul góor ñaari jigéen benn ci lislaam miraas la ñuy wax góor ñaari jigéen benn waaye alal joo xam ne seeni nawle ñoo ñëw jox leen ko ngeen juboo ci bokk ko dañ koy séddoo ci digg ba du lu ñuy miraas léeg-léeg nga gis ñu faatule di miraas daal di jël la desoon ci njaale yépp dugal ko ci miraas bi loolu njuumte la li ñuy miraas mooy ki faatu lim fi bàyyi ginnaaw buñ génnee àqee ci aju nga xam ne moom moo ko moomoon waaye alali jaal ñi faatu la ñoo ko moom ca nañ ko jotee noonu lañ ko war a séddalee ku ne jël wàllam wala ñu bokk ko juboo ci loolu buñ juboo woon it ne nañ ko jëmee ci sarax yeeg yi ñi defit loolu seen mbir la loolu sax moo gën rafet ndax léeg-léeg dañ fay teg jaxal ba fële dem fekk li góor gi faatu moom ñu ubbi magasin ba jël ceeb ba jël diw jël nangam di toggi sarax te loolu moom daganut ndax nit bu xasee faatu dépasse wàcc na ko ñoom ñi faatule bu ñuy jaxal jaalee ka di togg ay sarax ci seen alal lañ ko war a defee ndax alal ji séddoo guñ ko bu ku ne xam ñaata nga ci am te mën na am cër yi tolloowuñ mën naa am ay gone ndaw na ci rek yoo xam ne jël seen alal di ko saraxal anasi wu leen amul leen njariñ te gone wari surtout jël alalam di ko dugal fu ko amul njariñ kon day mel ne jaal yooyu mënoon nañ cee def yooyu bu ko defee mucc ci bakkaar njaal ndonole nag ñu séddale ko ni ko lislaam santaane. kii dañuy moom dafa seetlu ci jàkka joo xam ni imaam ji day faral di def bu jullee ba noppi yëkkati ay loxoom di ñaan nit ñi naan amin muy laaj ba xam lan mooy àtte bi loolu imaam bi def. ci sunu mazhab bi de dañuy tere ilimaan julli ba sëlmal di ñaan ca kaw nit ñi nangu ñaan loolu dañ koo sib ci mazhab bi dañ koy tere ñoo xam ne jiite lay sañ bu sëlmalee yàgg fa mu doon jullee sax yàgg fa loolu da taamuwuñ sañ naa ñaanal boppam nag
amaa nag di ñaan ca kaw nit ñi ne ci ginnaawam naan amin loolu la wax dañuy wax nañ ko sib sa ñaanal boppam nag xëy na sax cosaan yi day mel ne loolu la woon nit ñi julli ba sëlmal di ñaanal boppam nit ñi topp ci ginnaaw yóbbaale nit ñi daa mel ne dañoo sawar lool ci bëgg ku leen yóbbaale da ngeen gis ajjuma bu ilimaan xutba bay toog di noppalu ñëpp tàllal seen loxo am na ñoo xam duñu wax dara bu ilimaan siggee ñu raay te ilimaan daa toog di noppalu ba muy ñaan mën naa am boppam la doon ñaanal foofu dañoo bëgg yow nga ñaan say soxla àddina ak àllaxira naka noonu boo jullee ba sëlmalit imaam mën naa ñaan mën ngaa ñaan waaye aj sa yëf ci imaam te boo demee ilimaan la muy wax yëpp yëfi boppam ay jafe-jafem la bëgg a lijjanti mën naa am yow soo nekku ca yooyu it mën naa bàyyi xel ab jullit ci biir julli gi rawatina sax ki lañ gën a bëgg lu ñaan ci biir julli lañ gën a soxlaa ci boo jullee ba sëlmal dañuy wax ne sëlmal ginnaaw julli moom zikkar yooyu rot moom lañ fi gën a tàmm waaye daal di ñaan ca kaw nit ñi di wax amin moom daa bokk ci mazhab bi ñu wax ne dañ koy tere. jërëjëf Serigne Mbacke kii tamit day laaj ne jigéen la ñuy joo xam ne dafa wax boroom këram ne ko may ma baat boroom kër gi lànk ne ko duma la may baat nee na xëy na mu mer nag dem geneen góor takku muy laaj ba xam lan mooy àtteeb loolu yu jigéen ji def laaj na baat mayuñ ko mu dem yàlla da ko geneen góor takku ñaan baat gi de bu fekkee ni amut sabab daf na lu doy waar loo xam ne yonent ay salaam tere woon na ko tëkkoo woon na ci ne ku ko def du tàbbi aljanna bu fekkee am na sabab nag nga xam ne daa loru ci sëy bi dem na ba yëg ne lor rek moo ko ci fekk sañ naa ñaan baat sañ naa waxtaan ak boroom këram fay ko alal luñ juboo ci alal ngir mu tas bu loolu lépp mënti nekk sañ naa dem ci yoon bu gëstoo ba xam ne boroom jigéen ji daa loru ci sëy bi dana woo boroom kër ba ne ko fase ko benn mu nangu daf ko walla yoon ne ko fase naa ko ci saw tur sëy ba jax amaa nag ñaan ko baat mayu ko mu daal dem sëyi feneen sëy booba buñ ko fasee fasuwut bu ñu àndee njaalo la doom ju ci juddoo doomi njaalo la ndax daa war a noppi ci sëy bi ba idda ja jeex mu door a saña dem ci beneen kër waaye tasut baa ba tasoon sax idda amu fa kooku sëy bu baaxut la fa mujj sëy boobu sëy baaxut kuñ ko may bañ ko fasee fasuwut loolu ma tamaytu la kon ku am lu lëj boo ko mënta lijjanti dem la ci yoon boo ko yoon tasee nag nga iddaw ba idda ji jeex sañ ngaa dem nag sëy foo bëgg a sëy kii moom